allahu rabbul alamin laay tàmbalee man mat lamin julli ci xayril alamin tey tagg ngeen ji ilimaan allahu rabbul alamin laay tàmbalee man mat lamin julli ci xayril alamin tey tagg ngeen ji ilimaan danaa fi junj ay mbiram lu néew nu tuut li ma ci xam xooma asakaam yàllaa xamoon rek lu mu doon danaa la wax fonku sunnaam li tax mu doon ngeen ji imaam ak ni jëmam ni roog ju daam ak ni meloon ci alxuraan danaa la wax ci ay tukkeem danaa la wax ci ak ajam danaa la wax yit kóllëreem danaa la wax subaam ba ngoon Seex Abdu Xaadir sang bii laa bëgg a way man donga bii. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. danoo dikkoon tey jii di siyaare si sunu mbokk di sunu xarit di sunu wëllëre di sunu sang yaa Cheikh Mouhamadul Bachir ci bis bu tedd bii nga xam ne sunu waajur lañ koy defal ci yàmbaari lislaam ju mag al mujahidul akbar al Cheikh Abdul Xaadir Mbacke ridwanullahi alayhi wa nafaana bi. loolu moo doon sunuy tànk ndax Cheikh Mouhamadul Bachir day sunu mbokk ci fànn yëpp waaye nekk di sunu wëllëre di sunu xarit andi bu yàgg tabarakallahu te lépp rafet tax na kon bisam wala bisu waajuram noo fa war a jiitu noo fa war a mujj noo war a dalal gan ñi ñëpp loolu moo waraloon jéego yi te Cheikh Abdul Xaadir ku nekk xam na taxawaayam ci yoon bi ci bokk bi ak ci diina ji yàlla def nag man moo amoon ak jagle digganteem ak sama waajuru jigéen di soxna Maymuna Mbàkke ku leen xam ku ne xam nga ko dafa daan wax ne ànd bi maag soxna mooy yàgg ndax ca ndaam la woon wax nañu ne ba ñu bokkee nekk ndaam te soxna si doon tout tànk ñaari balaa nangoo jëfandiku rek sëñ Abdou Xaadir day ñëw ba nekk ci wetam yàlla leen boole woon ñu jaxasoo lool jaxasoo biir bëggante lool jàppante lool loolu nag moom la ñu war di suuxat di ko yeesal waxtu wu nekk ci mboolem njabootu ak Cheikh Abdul Xaadir doon jëmm joo xam ne li ko waroon lépp ci bokk gi def na ko na mu gën a rafet li ko waroon lépp ci yoonu waajuram bu tedd ba yoonu murit def na ko ci na mu gën a rafet li ko waroon lépp ci diini islam def na ko ci na mu gën a rafet ñaan sunu borom fay ñu ko ngeen ji bay barakat xaadim rasul noo ngi siyaare boo koy fi nekk yëpp am la koy sunu doom ji Cheikh Abdul Xaadir am naa sax moom suñu gisante bariwut waaye nag noo ngi rafetlu aw doxinam bu baax a baax ndax ba amee sa njaboot moom di ci dégg la nga ca war a dégg mu teg tànkam fa mu ko war a teg loolu day doon mbégte yéen bokk yëpp itam ci nag xam naa cër bi nga fi am sëñ Moustapha Bousso doon sama wëllërew bopp xam ne yàgg nañu lool fa tabarakallahu noonu la ko seqee bokk yëpp kon nag maa ngi feddali pëlër gi ak bokk gi ndax ak bokk day jëfi sunu borom jëmu ju tedd ak Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu taala anhu dara wax ne ak bokk de lu mat di
suuxat la lu ma di dox ndax nee na du jëfi doomu aadama sunu borom lay soob mu bokkale ña war a bokk ma ngi ñaan yàgg fi dikk yàgg fi teew moo leen bokk yëg taale bi itam pas-pas ba ñu am ba kenn ku ne jóge sa kër dikk fi lañ ci bëgg lépp sunu borom defe leen ko wa zaahiran wa baatinan bi barkati Cheikh Abdoul Khadir wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Serigne Modou Mahfous Mbacké ibnu Soxna Maymunatu Mbacké ibnu Cheikhul Khadim jërëjëf Mbacké ñu ngi lay sant bu baax ci taxawaay bi lu jiitu lii ci taxawaay ba ngay taxaw fee nga xam ne mooy kër Soxna May ci dundal ko ak wuutu ga nga fa wuutu mboolem sa bokk yi nga xamante ne la nga fay def di ko fa taxawee ñoom ñi noonu la leen waree te nga féete leen fa ñoom itam ñu féete leen fii ndax lépp Sëñ Tuubaa la ñoom ñëpp ci Sëñ Tuubaa lañ dellu kenn ku nekk nag fa nga féete ci kër Sëñ Tuubaa nga koy taxawee na nga ko war a taxawee loolu ñëpp ci amuk sant sëriñ bi xam na ne moom Cheikh Bachir sa ndaw la war a nekk fépp foo ko ndax noonu la mbir yi bindoo mi nga waxee diggante Soxna Maymunatu ak Sëñ Abdou Khadir démb rek ci conférence bi sëñ Sidi mi ngi koy fàttali di wax ne ñoom ñaar duñu woon ñaar ñu bokk baay rek waaye bu bokk gi jàllee ak xaritoo da ci amoon mais loolu feddliwaat nga ko sa biir wax te loolu moom nii nga doxee moo koy firndeel nga seeblaat danaa wax ne nit moom bu waxee dañuy xool lam wax ak lam jëf suñ dëppoo nga xam ne nit dëggangoog te li nga wax ci ak bokk ci waxi simple laxat nii nga jëfee daan da ko wane te taxawaay bi naka jëkk noonu la ma sa mel di waxtu wu nekk te fépp nga koy amale ñëpp xam nañ taxawaay yooyu nga def ñëw fii ànd ak sa njaboot gi nga àndal ak nii nga ko defee lu rafet mënta weesu loolu te ñi fi teew ñëpp mën na la fee teewal yow itam mën ngaa wuutu borom kër gi fii te loo fi def itam kenn du ko dindi loolu mooy li wér moom itam sa digganteeg moom geneen jaxasoo amaat ci bu weesoo bokk gi wax nga ko ndax sa sang la mooy doomi Sëñ Abdou Khadir waaye nag bu bokk googu yëpp weesoo ak jaxasoo geeg mën a jëflante gi ak jàppalante gi nga koy jàppale ci liggéey bi loolu ñi nga xamante ne ñoo ko wër te si moom ñëpp xam nañ ko ameel nañ la ci ak cant ak ñaan rek lañ ciy def ñun ay donga lañ yoo xamante ne sañ nañoo ñaan nag ñu ngi ñaan yàlla suñu borom loolu mu yàggal ko te dol leen ak wér taxawaay bi ak liggéey bu rëy bi ngeen defal Soxna May suñu borom gën leen dolli kàttan ñaantu ko bokk yëpp ñoom sëñ Baye Cheikh yi nga xam ne say njaboot lañ taxawaay yu rëy yi nga xam ne wambat nga leen ci bañ koy mën a defal yoon wi ñoom itam wax dëgg yàlla loolu ñu ngi leen ciy ndokkeel bu baax di ñaan yàlla suñu borom mu gën leen a yàggal te dool leen ak wér ci barkeb Sëñ Tuubaa jërëjëf Mbacke jërëjëf mu jam te mës la mooy nag benn yoon kër gu ne daa am luñ fa miin kër jiili julli lañ fa miin ak sunna xayril xaalamiin moo tax ñu def ko ilimaan nim fonke julli xam nga ko boo ko xamul ma wax la ko ubbil sa nopp diglu ko ma wax la nim ko yite woon amoon na bis muy taw di taw di taw di taw di taw di taw ba fépp taa bani xelaw foo joggi mel ni ak sayaan nit ñaan ko naa jullil ca biir ngir fépp dafa niir te taw bi daa bari te foor te daa ronaat mi ngi ngeleen mu jël bara pileem firi di xuus ca wal may ter-teri kanam ga leer di ler-leri tisbaar la woon Baxdaad la woon ba mu jullee ba ñëw mu ni yére yu tooy du moo tane yére yu ñuy xoyam ma ni nan jaamu rabbal alamin 78 muy gelaw ba kenn du gis foo manaaw ajuma jooja cey la xew Tuubaa la woon di takkusaan